asalaamualeykum wa rahmatullahi. li sharia laajoon moom def nañ ko ba noppi, mooy ñu nodd ñu xutba ñu julli. li ci des nag dañuy ay murid yu yaakaar sëñ Tuubaa noor a waxtaan, loolu la tudd. jumaa ji des na leeral li ci ne. la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. looloo ko lal, waaye bokkut ci jàkk yi nga xam ne ittaxadu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina, loolu taxul. li ci topp mooy dëkk bi day dëkkub jaambur nag boo xam ne ba muy jëm ci yàlla de xalaat ci yàlla, yàlla jaral ko lu ne, kenn da koo tëlutoon booba ku dul moom. kenn gënu koo xam yàlla, kenn gënu koo xam sharia, kenn gënu koo xam xaqiiqa, ba noppi mu raw ci ñëpp. kon nag deesu man lu dul di sàmm li nga xam ne moom la ñu batale. am na nag ñu mel ne def leen a desee doy, waaye kon nag lii ngor mooy ku li Sëñ Tuubaa indi doyut, dëkkam bii nag waroo fee ne. da ngay dem ca sa dëkkub cosaan ba nga fekk baax, ndegam am nga cosaan nga dem fa nag woote fa la nga fay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet. wala nga def ni Sëñ Tuubaa defoon, dem ci digg Manding mu dara nekkul, nga andi yow dong di gor aka dajale ka mbaar, woote fa la ngay woote ba xam kenn dana la fa fekkam déet. nit ku defar mbiram ba mu jag mu seereel ko boppam di ko doxal fukki at ak juróom ci njaareem, lépp mat, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi deret, bàyyi fi ñum defar, bàyyi fi ay mbindam, lépp wér. sëñ bi dafa leer, dafa am photo nga di ko gis xam ne nii la meloon, gis ay mbind ne moo bindoon lii, yor ay kër ne moo dëkke woon fii, jur ay doom ne moo juróon ñii, defari dëkk ne moo sos dëkk yii. lu wére noonu amut ci àddina. ñi ngi fiy dégg ñëpp des leen di dégg, waaye lu wére nii kenn gisu ko. kon loolooy sëñ Tuubaa. dafa yabaloon nag sëñ Mbàkke Buso, maam Cerno, sëñ Masamba, sëñ Moor Jaara, sëñ Amadou Fadiama Ñang, sëñ Mbàkke Buso ak bu ma fàttewul, ne leen dama bëgg ngeen dem Touba jiituma fa. su ngeen demee foofee ma nattoon sama jàkka ji, ngeen dem ba dande ko loo xam ne kenn ku ci ne dana man di liggéeyal yàlla fam ne, te bu sama jumaa ji àggee mu mën a jóge foofee di ñëw di julli si ci sama jumaa ji, te Mbàkke Buso di ko jiite. kon loolu bu nu fobee ndigalul sëñ Tuubaa, day mel ne jumaa yi ñu fi sosaat yépp maslaa la ak yëkkati lislaam ak tasaare, waaye lu dox diggante fi sëñ Moor Jaara dëkkoon ak jumaa ji, sëñ bi da ko ne woon seetal foo ne te di fa jógee ñëw ji di julli ci sama jumaa. sancub sëñ Masamba ak jumaa ji noonu, sancub sëñ maam Ceerno noonu, sancub sëñ Mbàkke Buso noonu, sëñ Amadou Fadiama Ñang noonu. kon nag nan xam ne jenn yilimaan lan am muy sëñ Tuubaa. boo gisee may jiite matuma yilimaan, waaye danoo am yilimaan nun ñëpp nu di maamoom nekk ci gannaawam, loolu rekk la. kon jenn yilimaan a am muy sëñ Tuubaa, jenn jumaa am muy jim digle woon. li ci topp mooy sëñ Amsatu mii bëriwul, lii ndigal la ci amoon ci sëriñam, ndax moom sëriñ la jàppe sëñ Saliou, kon du ma ne bàyyam, moo ko yëkkati woon dénk ko ko. bi fi sëñ Baara ñëwee itam aakimoo wu ko, dafa dem yëgal ko ko, mu ne ko déglu ma. bi fi kii fi nekkee it di sëñ Ahmadul Moxtaar, sëñ Sidil Moxtaar, mu dem wax ko mu ne ko la sëñ Saliou defoon dama ko wéral. kon li ñuy def lépp ci ndigalam moom xalifa bi moom lañ koy def, béruwunu, aakimoo wunu, boddiku wunu. loolu it dañ koy leeral fii ba mu leer. kon sëñ Amsatu, jëf jii yaay jëfaloon sëb sëriñ ba lii bokk ci lenn ci yi nga xam ne dafa la caa doyloo woon di la ko liggéeyloo. kon nag mu ngi noonu, aqbil wala taxaf innaka min al aminin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. amiin amiin amiin
amiin amiin amiin amiin amiin amiin amiin